benn kii bu am solo sax ndax ni mu ubbee ak fi mu daanelee am na solo xam naa ñoo ngi nuyu bu baax suñu professeur ñëw na tubaarkàlla ñu dalal ko fii rek su ko defee mu ñëw ci sëñ Cheikh Ahmad Bamba mën na ñëw fii mënul ñàkk waaw bismillah mën na ñëw mënul ñàkk jëwriñ Cheikh Ahmad Mbacké Faye kon ñu recevoir ko fii rek incha allah ci débat bi mu ñëw ñu teggil ko lii rek su ko defee mu daal di egsi mën a moom itam joxe li nga xam mooy jaraan kon mën na egsi su ko defee sëñ ji bi dama lay bàyyeek sëñ Xaali ndax jëwri ñëw na te yaakaar naa ne wàllu communication bi ñuy defar portrait yi bi ñuy defar ñi nga xam ne ni ñooy kilifa yi am ci jotaay bi moom bu ko fekkoon danañ def ci moom portrait bu am solo ndax ci communication ku yàgg yëngu ci wàllu communication aussi fi réew mi toll même avant Touba TV am na yu bëre yoo xamante ni ay Sukka magazine ak yu bëre yoo xamante ni booba sax xëy na yii yëpp xewagul boobu moom ci boobu la commencé woon di investir ci wàllu communication yàgg sentir yi tamit lan mooy communication gis nga Océan ak ni mu taxawaay bi mu ci am ak yooyu yëpp effectivement ni mu ñëwee ci Touba TV waaye sëñ Mbacke may informé sax di wax ne am na ku bind léegi ci internet wax ne bu ñu sàggane tuuti comme li sëñ Ndiang ba doon wax dina dem ba ñu nasaxal ñu tànc ñi nga xam ne ñooy néew doole waaye nag yëkkati ñi nga xam ne ni amuñu doole am nañ doole nga xam ne dafa nekk loo xam ne ni lu xaw a sensible la waaye li ci am solo rek mooy actuellement fi ñu toll ci information yaakaar naa communication ak religion moom moo yore kàddu sëriñ bi fii ci Ndakaaru yore itam lépp lu jëm ci jëwriñ gi njiit gi fii ci soowu jant yaakaar naa ne kon dina ci am solo ci wàllu wu yaatu woo xam dana ko indi ginnaaw bu sëñ Xaali noppee ñu kontaan nañ baax a baax nag ci dalal ko ndax moom xam nga buy seetaan bi dootu ko doy day di bëgg a jug rek daal di ñëw ndax moom tubaarkàlla macha allah bari na ci lool ñu nga xam ne sax ñu ngi yónnee ay message ci bitim réew di wax ne ñu ngi topp jotaay bi ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ziare kon ma bàyyi la ak sëñ Xaali. waaw sëñ Xaali fi ma bëgg a dugg ak moom rek mooy sëñ Xaali gis nga ni ko sëñ Bachir Cheikh Ahmad Bachir Kounta waxee waaye dafa mel ni comme ni ma leen présenté woon au début moom xëy na c'est l'ancienne école yéen ngeen di représenté ndaw ñeeg yu mel noonu ñu mel ni ki ndaw ñi dafa ñëw ànd ak ubbeeku presse privée bi tàmbalee ñëw rajo yi ba mujj gi sax site internet yeeg affaire bi def benn boom boo xamante ni dem nañ ba mënatuñ ko contrôler ndax sagesse bi mag ñi amoon moo fi jóge wala xadar bi ànd ak ndaw bi muy fougue de jeunesse bi moo dem ba waral tey jii lii lépp am ba mu niru loo xamante ni sax kenn mënatu koo contrôler duggaat nag ci technologie yu bees yi xew bu ñu demee ba njiitu réew di communiquer ci ay tweet bërki dem sax dégg naa ñu ni président dafa jaale par tweet ñële nga xamante ni ñoo loru ci Sharia lawyer te kon am na kon wàccuwaay boo xamante ni jox nañ ko réseaux sociaux yi te bu ñu demee ba dirigeants yi tamit gën ci jàpp ñoom tamit di communiquer à travers les réseaux sociaux dafa mel ne kon dañuy gën a saxal loolu kon mu mel ne que beneen média bu bees la boo xamante ni kenn mënu koo contrôler te lu bëri di fa juddoo tey jii nga xam ne ku ne war na mën a jàngat li nga xamante ni moom moo fi xew sëñ Xaadim. fi nga xam ne nii foofu lay tàmbalee mooy li ñu doon njëkk di wax ci xabaar yu jóge ci bitim réew di ñëw ci fii ci suñum réew ndax dafa am loo xam ne nii bu doon wàllu télévision wàllu monitoring lañ koy wax. boo demee booy waaj a def journal mbaa nga nekk chef d'édition da ngay dem nga xool monito bi xool la fa wàcc ci ay xabaar nga def li ñuy wax le writing une réécriture de l'information moo xam nag nga am xam-xam ci la ñu ca wax ca la ca doon xam-xam ca la ca doon xibaar ak la ca doon fond nga mën koo tëggaat moo xam itam ca la nga xam ne nii moo doon sa illa dëppoog sa ligne rédactionnelle nga mën koo tëggaat ci wàllu forme bi loolu kon journaliste bi moom ci boppam ci xam-xamam ci formation ak ci son coefficient intellectuel son background ci lay war a mën a sukkandiku ngir mën a tëggaat xabaar boobu waaye itam war na ko mën a am ba noppi itam xëy na ay waggam duñu sawar ba mu war a mën a dem defi loolu mbaa itam xam-xamam du yegg foofu mbaa tuum naa ko junjoon ci kàddu ak yaafuusam dugal ko ci lu ni mel kon noonu mu doon loo xam ne nii information yi noonu la ñuy arrosé jóge ci bitim réew ba waraloon nomique judd ci nouvel ordre de l'information nouvel ordre mondial de l'information de la communication sous l'égide de Amadou Mahtar Mbow ci UNESCO kon loolu doon na lu ñu waroon a teel a mën a lu ñu doon jéem a corriger mel na ni nag mbir mi dafa am noo xam ne nii itam nu mu dëgëral ak nu mu métti ak itam sax nag tey jii
xëy na fay ndox moomu di jaar ba ñu koy arrosé mu am itam yeneen pàcc yoo xam ne dañ ko koo xàllal ba ñuy gën di tooy kon loolu doon na loo xamante ne ni suñu responsabilité am na ci. waaye sax ñun journaliste képp ak suñu société képp itam nañu xool suñu bopp am na loo xam ne fii lay xewe source bi fii lay jóge fii lay juddoo fii lañ koy yara fii lay màgge ba noppi itam ñu jaarale ko ci beneen tooke ñëw ci itam ñu jaarale ko ci yeneen wax joo xam ne ni wax ju xeebu la kon naam mën nañoo am responsabilité boo xam ne dañ koy jox information bay tukkee ci bitim réew ñëw ci ñun te xëy na nañ ko war a teeroo waaye itam nag li juddoo ci ñun nag fu ñu ko teg te itam journaliste bi Mouhamed Bachir xam ne ci dara day jottali am na loo xam ne nañ seet ña nga xam ne nii ñoo ànd ba loolu juddu ba ñu yar ko ci seen biir kër ba journaliste bi jot ci dañ na dañuy yar ak defar jikko rek te it dañ na jullit ñi waaye nañuy bàyyi xel bu baax nag ci këru wayte xabaar yi yaatu nañ lool man ci sama xam-xamu bopp am na ñoo xam ne nii bokkuñu diine mbaa ñoo xam ne gëmuñu dara te ëpp ñu ay teggin téeméeri junni yoon daq ñoo defar fuuf gën ñoo am warma fuuf gën ñoo ragal suñu gën am ragal tawhid dëgg nekk ci ñoom xëy na ci waxin la waaye loolu itam bu fekkente ne ay teggin li sëñ bi loolu waykat ba doon wax ay teggin mooy waral ñu jël ñi ko nit ne ko tegg ca kaw waaye ñàkk ko war itam ñu teggee ko ca kaw teg ko ci suuf ba noppi di ko caw nga jël nag loo xam ne nii c'est un couteau extrêmement tranchant mu doon lii média nga ciy wax te yow ba noppi itam ni ma ko waxee woon léegi sa làmmiñ aseptisé woo ko solo ay gants yu ñu wormaal yoo xamante ne ni yow micro bi yaa ngi koy war nga ko moytu ba war koo mën a dugal ci corps bi ngay opérer xëy na waxin la ak forme bi muy utiliser kon duñu xool suñu bopp ak xool itam fi nga xam ne nii fa la jógee léegi journaliste yi dina ñëw am na comme ni leneen lu mu bëggoon indi ay tontu itam ay leeral journaliste mën naa dina indi xalaatam la ca am solo mooy nañu defaraat jikko yi naka waykat bi doon waxe jamono ji li fi xew xastanteeg léeboonteeg wax ay bu ñu fi nekk te it ba xaalis amagu leen day ña doon baax ña ngay baax ba tey xaalis bi mu amee itam mënta soppi ñenn ñi ak melokaan yeeg yenn 4x4 yeeg yenn 8x8 yeeg yenn kër yeeg yenn soxna ku fekkee nag ku nekk dafa jël bëtam teg ko ci loolu mu nekk loo xamante ne nii itam moo waral lii doon lu yéeme loo xam ne nii nekkul ne ku nekk lañ ko war a dénk Cheikh Mamadou Bachir Kounta mi moo ma ko mos a wax RTS mu ne ma Bilal moom mos a doon njëkk a doon le secrétaire d'État à la communication waxin la ci wàllu nodd ci wàllu liggéey bi kon loolu dafa doon loo xamante ne nii bu ñu yàlla nattoo ñuy wax lu ni mel te amuñu yenn melokaan yi yenn jikko yi amuñu genn defaru gi c'est le mot qu'il faut genn defaru gi dañuy sànq suñu bopp sànq ñi ñuy waxal sànq ma jumtukaay bi ñu yor bi ñuy doon wax ku nekk mën na ko wax ci xalaatam ak fi mu ko ni mu ko gisee ñi mu warmal man mun a mën a dama xeeb sama bopp ñàkk doyadi gi ma ñàkk doy ak ñàkk mënal gi ma ñàkk mënal sama bopp dara ba ne aslamtu nafsi ba noppi di yëkkati kàddu yoo xam ne ñu tedd ñi ma wax aslamtu nafsi su ma demee siyaare la ñu ne ma dégg naa ngay wax diw mbaa ngay nga wexe neen nañu xool loolu bu baax besaal bu tuuti rek laa ciy wax ay jamono yàgg na lool dama doon football waaye ba ñu ci télé bi bañ ñu ko wanee wala siyaare ji kenn ci sama kilifa yu baax na sañ xaal yow sa tànk bi neex na lool di te loolu football ba ma gis ba doon def képp moo wax mënumaa football sax waaye gis na ma rek benn final président Pape Diop temps yi moo nekkoon maire de Dakar ñëw fekk boobu RTS moo doon final ak ñeneen ci wàllu football yi ñuy def ci wàllu diggante kii loolu misaal la rek waaye jikko yi moom ala kulli alim mën ngaa jàng ba yey kayit yi ndax école yi ñuy formé kat dinañ fa formé ku baax ci baax jikko dinañ fa formé koo xam itam jikkoom dafa xeebu mën ngaa naan loolu ba noppi itam ñëw am koom fees dell sa bët ba nga jël loolu gas ko ba mu xóot nga suul ko daal di jëfe leneen kon attention formation bi baax na lool waaye teggin yi ak warma yeeg defar jikko yi moom nañu seede na loolu mooy gànjar bi te loolu fekk néew fi loolu mooy base bi doon substance moelle bi fekk loolu nekk fi dara du fi nekk ce sera extrêmement creux li fi nekk yépp day doon lu creux li nga xam ne nii itam moo ci nekk ci wàllu jumtukaay yu yees yi ngay wax ak ci wàllu itam li ñuy waxe ndax bu dee dañu ne l'islam dañ ne ay teggin dañ na warma ba noppi itam xëy na li ñu ñun dono li ñu doon ci wàllu journalisme mu doon wàllu français
ñu jël ko tey jii jël jeneen làkk di ko waxee te làkk woowu itam ñu jël ko di ko waxee nu ñu soobee ak nu ñu kii te waykat ba kat nee na arab balaa jëriñ wolof ñu firi koy ku bëgg a peese war nga xam liy bëri ko bu fekkente ne nag da ngay jël langue yi nga xam ne nii moo doon làkk ñu tedd ñi te sëñ Moussa Ka ba mu njëkkee bindal Sëriñ Tuubaa ci arab la ko doon bind ku tedd ki ne ko waa lii moom ana loo ci jublu mu ne ko ah man de xanaa tagg la mu ne ko waa tagg bi day jub na lool arab yi jub na lool waaye damaa bëgg Moussa boo muy taggati nga tagg ma ci sama làkk wi nga xam ne moo doon wolof ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ma koy tagg dama ko doon tagg ci làkku arab ndax ay mbokkam ki nawlem jégg xam li ma koy waxee ci ñoom kon suñu demee bay jël yenn yi nag di ko jëfe ak yenn melokaan yi te defaruñu suñu bopp nañu seede ne ak ñàkk defaru moom taxaw na temm te luy naqaree saafara lay doon leneen ni itam weñ gi bañ a ci mbàññ xaañ gi nañu xool tey ñiy yilif yenn kër yi wayta xabaar yi seeni règlement de compte la ñuy am ci seen biir ba noppi ñu am nag léegi de second couteau yu leen di liggéeyal benn salle besogne bi ngeen jégal ma ci kàddu gi waaye loolu ana itam teggin yeeg war may tous les échelons foofu la mbir mi nekkee bu fekkente ne nag dañuy business bi dafa ëpp doole li nga xam ne nii moo tax wayta xabaar juddu li nga xam ne itam moo doon solo si li nga xam ne moo doon war ma teggin yi ak li nga xam ne itam moo doon yax bi bu ñu ko jëlee falax ko tegee ko nele seet koomum àdduna ki nga xam ne nii itam moo doon defante bi ay kilifa yu ñu ëpp war ñoo gën a baax téeméeri junni yoon ñu nekk ci yu xeebu yoo xamante ni te buñ ko waxee àdduna tukki leneen li ngeen wax léegi buzz ak léegi wax léegi people waa léegi est-ce que xam ngeen ne ñi ñuy gën a seetaane ñi ñuy gën a dégloog ñi nga xam ne nii ñoo doon fi ñuy gën a lire boo ubbee benn journal la ngay njëkk a xool mooy ces informations là bu ci amul nga ne xel yooyu neexul nga ne information bi neexul léegi ñun ñoo koy def du société bi est-ce que société bi journaliste yi képp la attention nañu xool suñu bopp bu ñu bëggee c'est un couteau à double tranchant mën nañ cee defaru mën nañ cee yàqu allah kulli àll loolu nag fekk diingatuñu suñu bopp peese suñu bopp taaraar suñu bopp xool itam fay diggu ba xaar ba xaaja guddi nga xay ba waxtu wii nga dugg ci sa néeg tëj ko fay lamp yi gëmm ba noppi peese sa bopp taaral sa bopp ci fànn yëpp du ñu dem fa sori de loolu moom doon na loo xamante ne ni xëy na ab junju la woon ba ci les types de papier les gens rédactionnels un papier d'opinion journaliste mun na def son analyse son commentaire mun na def son édito wax ci xalaatam waaye nag la ca am solo rek moo tax la ca am solo te mu doon yax bi mooy teggin yi ak war ma ji ak sa aqulaay taala mën nañ ko gis ci jullit mën nañ ko gis ci keneen dëgg la waaw léegi sëñ xaal yi foofu li may laaj bàyyi kii peut-être mën na ci ñëw mooy c'est-à-dire logique informative bi kon moom la ñu rey logique informative bi moom la ñu rey nekk ci logique spectaculaire logique économique logique sensationnelle ba course yi médias yi di def parce que médias yi en fait course bi ñuy def c'est l'audience c'est l'audimat oui parce que boobu nag ku taxawal sa télé mbaa sa rajo mbaa sa journal léeg-léeg mais di nga def une étude d'audience tout à fait xool lan mooy li nga xam ne su ma ko defee saf nit ñi lan moo su ma am étude d'impact bi ñu xam ko ñu déglu la mais loolu nag bu fekkente ne loolu ci ñan nga koy def ci société bi ñan la yow la man la keneen ak keneen ak keneen je suis désolé c'est exactement ça. jërëjëf Abla maa ñëw waaw. ngeen baal ma rek. xaalim li mu wax léegi lay ñëw. waaye balaa booba ngeen may ma ziyaare sëriñ bi. ndax ki fi toogal sëriñ Cheikh Sidi Muxtaar Mbacké bu ñëwee faw ñu am teewlu ci teew gi mu fi teew. faw ñu am ci teewlu ak orma. ñu ngi lay ziyaar bu baax. di la nuyu rawatina nag. di la encourager di la gërëm ci ni nga ubbee sa télévision pour l'islam effectivement le sëñ Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiallahu anhu waxoon sëriñ Samb ni ko yow de sa alal jaxasenka alalu yàlla waaye yow itam defe naa ni sa mën ak sa taxawaay jaxasenka ak mbiru sëñ Touba ak mbiru l'islam yanal yàlla fay léegi qaadi li ngay wax laa dëggal 1968 sëñ Fallu radiyallahu anhu dafa toog ñetti weer dégguñu ko ñi contrôle Senghor ni Senghor jeexal na sëriñ Falilu jóge na fi duñ koy dëbb
président Senghor ni nanu fab rajo dem sëñ Fallu wax ba ñu xam ni jógewu fi ñu wooma ni ma bul ànd ak kenn fabal nagara bi nga dem yow kenn na la chauffeur bi yóbbu te bu dee dugg sax yow na toog ci oto ma dem bi ma ñëwee fekk sëñ Fallu mi ngi toog di jàngal Qur'an ma nuyonte ak moom mu yaay ñëwam ma ni ko waaw kañ mu ne waaw kañ baax na moom boyet bii ngeen di jëlee wax ji de ma ni ko waaw kañ bàkke mu ne mi ngi de lu waaye wax tey boo liggéey di nga ko waxaat rek waaw léegi nag mu ne ma ñu tàmbali waaw mu ni wax ci bari na waay Fallu jóge na fi Fallu faatu na fi waaye bu dul tey di ëllëg waay te man mii de bu ma fi jógee itam da ngeen ma fekk ne kullu shay'in haalikun illa wajha waaw bu waxtoo jotee rek ma dem ma ñëw fab bandu sëñ Fallu diffusé ko génne ko ñu teg ci fukki fan ak benn sëñ Fallu nelaw ñu indi communiqué bi Ablaye Diack ñëw ni ma duggal yow nga joxe tàgge bi benn tubaab bu jigéen bu naa wax madame David moo waroon def brève yi ñu arrêté ko ni ma duggal 8 heures ma dugg toog waxuma mu ubbi moom Ablaye Diack ni ma yow lu xew danga dul wax ma ni ko mayi ma benn rajo fi nekk c'est la surréalité des ondes man ma yeewu suba naan Sénégal sëñ Fallu nelaw na te léemuma sama bopp damay léemu sama bopp jàng alquran ba mu jeex ma tàgge ko te tàggewuma ko ban ma joxe antenne bi dama ni mbokk yi xam ngeen ni am na ay fan sëñ Fallu waxtaanoon na ak yéen fekk bi ma laata dugg wax naa technicien bi lii nga may génneel séquence bi sëñ Fallu wax naan Fallu jóge na fi ay bu waxtu wa jotee rek ma dem dégg nga ma ni nu dellu gannaaw ci la sëñ Fallu waxoon ci fan yi ñu diffuser sëñ Fallu ni waay Fallu jóge na Fallu jóge bu waxtu wi jotee rek ma dem ma ni mbokk yi inna lillahi wa inna ilayhi rajiun nii laa ko tàggee pour teggin gi nga xam ni moom nga doon wax ak bëgg sama bopp jërëjëf Cheikh Ahmed Bachir yaakaar naa ne li hadis bi di wax naan fal yaqul xayran aw liyasmut saa su nekk dañ koy gis ci biir ay waxam ndax ni nga xam ne noonu lay génnee information bi ni ko sëñ Yaxooba ba waxee sànq balaa muy yegg sax da ngay njëkk a bëgg sëñ Ahmed miy wax ba noppi ndax dal gi ak it maanaam jox la cër yow mi muy waxal te it loolu bokk na ci jox nit ki cër waaye jëwriñ dafay mel ni damay ñëwaat ci moom rek dalal ko comme sunu gan la te ñëw na te def nañ benn tour boo xam ne nii jot naa jàll balaa ñëw ci Cheikh Ahmed Bamba Ndiaye am na fu sëñ Tuubaa di wax sax ni bu dee si li sëñ Ahmed Bachir wax ne bu fekkee ne joxe information journalisme mooy dem gëstu nit ki génne ko kon daganul kon day mel ni sëñ Tuubaa da koy dëggal fële ci laa tanzuru ila uyubi naasi li annahu alaamatul aflaasi kon day mel day dégg